wala koo xam ne daal boo sañoon mu bëgg la te def nga lu ne wallahi boo defee lii ci saasa waxuma la ñaari fan waxuma la ñetti fan waxuma la juróom-ñeenti fan waxuma la fukki fan boo ko defee ci saasa boo ko jarboo ci saasa lay jàpp. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. wax nañu ne ci jamonoy Seydina Ibrahima alayhi salaam mu talsam bii nga xam ne jamono yépp maa ngi leen koy junj ci jamono yonent yàlla Ibrahima amoon na ci àdduna kon lu fi yàgg la mbokk yi loolu mooy lan Amady yàggoo dégg ñu naan ismulaay ahsam moom laa leen bëgg a jox tey li may bëgg a joxe nag du yëfi gone de waaw li ma leen di bëgg a jox du yëfi gone waaw yëfi mag laa leen di jox ismulaay ahsam lim mën a bëri émission tey bii du ma wax ci leneen lu dul ismulaay ahsam jël leen seen xalima ngeen bind lan mooy ismulaay ahsam muy ahamun saxakun halahun yesun ay li mu tënk bu ma ko jaloon ci studio bii maanaam li ñu dajale ba mu doon ñeenti baat yii buñ ko jaloon fii ci mbind studio bi fees li ci nekk ci mbóot kenn xamul num toll yàlla xam na ko waaw ahamun saxakun halahun yesun waaw secret bi ma leen ciy njëkk a jox nag comme téere bee ko bindee noonu awma sañ-sañu tëb ko dinaa leen ko joxe ni mu ko bindee waaye Amady bu fekkee dafa am koo bëgg ab xolam jublu la te dootu la wan ginnaaw mukk ba àddinay tukki waaye nag attention alerte mooy képp koo xam ne def na ko ci lu dul lu dagan na ko wóor ne bàkkaar bu mag digganteem ak boroomam mi ngi ko ciy xaar ndax dafay arme boo xam ne foo ko dóor mu jàll du dara mënu ko résister ci àdduna balu fetal la boo xam ne amul sile bu ko mën a défendre bu ko mën a défense amul moo tax ma ne leen yow mii koy def fexeel ba nga def ko ci lu dagan maa ngi lay ñaan boo koy def ko ci sa soxna ndax ab xolam gën laa jublu wala soxna si def ko ci boroom këram ndax xol bi gën koo jublu wala nga def ko ci sa doom wala sa wayjur wala yu ni mel waaye lii daal képp koo ko def ab xolam dana la jubloo bëgg laa bëgg ba diggante asamaan ak suuf sii lu fiy teg tànk yaa ko ciy gënal efficacité bi foo ko takk weesu nag te lii ma leen di wax nii texte la am bind la ku ma tiiñal rek ma ne la fii lañ ko bind mi ngi nii waaw yow mi nga xam ne dangaa bëgg a xëcc xolub nit ngir mu bëgg la mu jublu la bëgg la lool mbëggeel gu am solo ay teema koo far bàyyi teema koo bàyyi wala ma joxe rek ko bàyyee de damay ragal manifestant yi ñëwaat ci rajo bi ñëw yëngal la kilifa ga doon wax naan ndax booy yaa ngi yëngal waaw may ragal ñi ñëw fii yëngal gësam taal waaw bàyyil ma joxe ko rek yoonu jàmm sëriwul waaw léegi yow mi nga xam ne dangaa bëgg a xëcc xolum nit donte sa kilifa la nga gis ne bëggu la wala koo siqal ab liggéey la nga gis ne bëggu la wala koo xam ne daal boo sañoon mu bëgg la te def nga lu ne wallahi boo defee lii ci saasa waxuma la ñaari fan waxuma la ñetti fan waxuma la juróom-ñeenti fan waxuma la fukki fan boo ko defee ci saasa boo ko jarboo ci saasa lay jàpp yéen a ngi déglu rek bu leen ci xëcc kenn bu ci loolu naree am ma bàyyi ko de joxuma leen fetal pour ngeen taxaw ci mbedd mi korom ngeen ni ko tuy du loolu de na ngeen ko jëfandikoo ci lu dagan waaw léegi boo bëggee lu mel noonu yàlla xam na ne maa ngi koy bëgg a wax waaye ba tey jii maa ngi sikki sàkk daal atuuma maa mën naa koo bàyyi waaw atuuma maa mën naa koo bàyyi ñaan leen rab yi bañ a ñëw rek waaw
rab yi découragé xam nga man dama gaaw a découragé wu dégg naa bi ma doonee xale ku gaaw a gedd laa woon wax nañ ma ko di wax nañ ma ko di Jóob wallaay wax nañ ma ko waaw nee nañ moom bi nga doonee xale même buñ la tegalee njoganal nee na ku ñëw wax nee na waxul tibb de waaye na ci teg loxoom rek dégg naa nga football bool ba waaw wax nañ ma ko de moo tax ba tey maa nga ca nag boo ma kiyee rek ma teg nee de jàll ci leneen du dëgg waaw noonu baax na de macha allah nii moo baax waaw kay xam naa nit ñi ñu ngi naan joxe ko temps baa ngi jeex damay jël sama temps de gis naa ko commentaire ne waaye sëñ bi affaire yi dafa yeex gaawal joxe ko maa ngi kii ma ne ko ndànk rek relax rek parce que jamono jeexagul waaw comme réew mi dañoo am nguur gu bees nañu def ndànk rek lépp ci ndànk rek mooy tax lépp jëm kanam du dëgg waaw léegi nag kon yow mi nga xam ne yaa bëgg nit ab xolam jublu la bëgg la te yàlla rekk tax jëlal ndox mu laab walla nga jël aw ñam nga jàng ñeenti baat yii may bëgg a wax ahamun saxakun halahun yasun ku ci nar a def lu bon yàlla boo ko man yàlla ngay wax di ko jaxase rek bu ko defee yëfi dëpp waaw léegi nag da nga koy wax fukki yoon ak benn mu di 11 fois boo koy wax fukki yoon ak benn nag da ngay yéene ci sa xol ngir ñoddi xolub diw nga tudd diw mooma ngir ñoddi ab xolam nga yéene ko ci sa xol bu ko defee nga tufli ko ci ak lekk ak naan wala nga tufli ko ci ak lekk bu mu ci man di doon boo ko tuflee ci ak naan baax na boo ko tuflee ci ak lekk baax na bu ko defee nga jox ko diw mooma mu naan ko baa mu lekk ko ci saasa dina la bëgg mbëggeel gu dëgg gu tar gu jéggi doy waaye nag mbokk yi téere bi dafa wax ne xaraam na ku dul sa doom wala sa soxna wala sab jaam nga nopp ko ca ndax nopp waxoon naa ne dootuma ko joxeeti ci kaw suuf waaye comme dama tiim ab téere di ko jàng ba yegg ci sañu ma koo tëb dama koy jàng rek mu wéy bàyyi leen ci xel bu baax a baax kon duma ci taxaw loolu nag képp ku ko bëgg a jarbu boo ko essayé ci koo bëggul mu jublu la koo ko essayé dina la bëgg bu ci yàlla andee bàyyi leen ko bu baax a baax am na solo waaw